Rewmi 24 TV. bisimilah dal leen ak jàmm ci xibaar jeudi 6 novembre mu mel na rek mbir ya jamono yi ñu bare bari rek seen xel ma ngay commencé tey ci CEDEAO ci Ousmane Sonko rek liste électorale yi ñu ko rajee fi mu toll ni tribunal ba ginnaaw rek bañ ko dàqee ba le 6 novembre bi daal dinañ koy dàqat tey ji mu daal di jëmaat rek le 17 novembre 2023 kon mi ngoog ginnaaw ba ñu yaakaaree na tey ji rek dinañu rek génne ab dogal waaye rek mi ngoog kon bokku mujj nañ ko ajandiwaat ba le 17 novembre ñuy am yaakaar na rek yàggam Ousmane Sonko dinañu ko jox dëgg ginnaaw tay bi nga xamee ne rek avocat am yëpp teew nañ rek ngir rek Ousmane Sonko mi nga xamee ne jamono yi ma nga ci hôpital principal amal greffe de la faim kon daal fii ñuy wax ak yéen waa CEDEAO ginnaaw rek ba nga xamante ne jàppoon nañ ko le 6 novembre bi tey jii nag daal dinañ koy dàqaat mu daal di jëmaat le 17 novembre 2023 kon bokk ñu bari ñu ngi wax ne rek CEDEAO lu mu nar jamono yi ndax rek fi mu toll ni daal dàq bi nag mi ngi bëgg a bari ndax bu ñu xoolee rek bi mooy ñaareelu yoon boo xamante ne rek daal dinañ koy renvoyé